gisoon ma signature bi laa ko seetaan signature bi TFM ma wax naa sama xar mu naa ma kii nii Tiwaawoon nag fii moom ordi laay bàyyi mu nuyu ko ordi fii nii maanaam bu fekkoon yow yaa nekk fii nooy def fii xoola pël li ma la mën a wax mooy jëlal xeex bi nekkul ne mbul moo may téye yaay bu jaaga bi sant xoolal yaay dañoo nit pourtant dañoo dóorante gis nga day dóor duudu di dóor de deful lu duudu deful dem na ardo de ah en tout cas lépp lu ci mën a xew rek deful lu duudu deful mais li ci ëpp solo man li ma intéressé tu ñor ma mooy sama yoon man képp ku taxaw sama kanam damay jàll sa kaw dem sama yoon billaahi dinaa jóge si mbul ñu toogaat fii wax si leneen insha allahu rabbi d'accord léegi dinañ ñëwaat ci mbul xam nga nag ne man dama nekk nit ko xamante yu bëri du ma si sori waaye bu ñu xoolee man sama fi ma jaar ci làmb non non kon duñu ma wax mbël làmb moo tëddee nii rek làmb tëradi mais boo mu fekkoon ci ki paas man ñoom Franc Serigne Ndiaye rëg-rëg su boobaa nga xam man may kan quoi mais dafa am yoo xamante ne jaratul ñu siy jaaraat quoi ñooñu maa leen di nuyu bu baax a baax ay nit yu baax lañ vraiment maa leen di nuyu bu baax di leen ñaanal ci am ñoom ñëpp tax dama jaar seen tur waaye balaa gënoon a neex sax mbul toog waaw dafa waaw de wax ko si ginnaaw nit ki sax du sama affaire mais billaahi wallaahi wal kitaab combat bi kenn jëlloowu ma ko maa ko jëlal sama bopp waaw léegi dañuy balaa ñoo ñëwaat ci combat dañuy ñëw sa diggante ak Ousmane Gandigal Gaynde ordi dafa mel ni dafa am lu mu doon sóor ci diggante ak Ousmane ba niñ ko xamee woon bëreewut noonu non Ousmane bi ñu signé combat ba noonu combat bi di jàll dama am complexe parce que du maax moom complexe lan da nga jël gisoo combat signature yi du ma wax lan moo tax non mais boobu man li may gis nekkul ne Ousmane Gandigal laa waroon a am da nga koo jël malgré quoi non dama koo jël parce que dama bëgg a bëre mais Ousmane Gandigal jaraluma wax dëgg neex yàlla jaraluma sport sax affaire u làmb bëre dóor boobu man bëri mbapat laay entraîné moom la bu gars yi waxee ni ma ne leen ne préparé wu ma Ousmane Gandigal mbapat laay préparé parce que jaraluma may préparé bëre dóor déedéet du maak moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax nag nit ku baax la parce que bi ñu defee jaaxaarloo dafa am lu mu dafa waat ci yàlla ne man daf may supporter ndeysaan waaw sa yaram daw waaw affaire boobu noonu nag xam nga mooy loolu maa ngi ko siy nuyu bu baax a baax mais combat boobu nekkuloon combat déedéet nekkuloon combat léegi comme Sénégal ñëpp nee nañ mbël bi ma jël nii risque la nañ bàyyi ba bis ba te yow risque moo la gën a loo munti am du gis li ma koy daane léegi dinañ mbul moom waxtaan ak moom ak sa wax moo ñu fi indi mais dañuy ñëw ci carrière bi carrière ki nga xamante ne mooy ordinateur ordi soo ñu doon wax carrière bi ak palmarès bi muy ci diggante mbappat bëre dóor lan nga ñuy wax ñëwul ci carrière waaw man depuis 2012 ba léegi maa ngi def poids lourd ok 2012 laa yéeg di bëre poids lourd kan nga njëkk a bëreel poids lourd bëre naa ak ñoom Malal Ndiaye Malal Ndiaye Fatick la njëkk a bëre ma daan ko Malal mel grand bu baax la bëre naa ak waaw poids fi jaar yëpp bëre naa ak ñoom ñu bëri ma daan leen ñu daan ma si liñ dem bon bëre naa chef de l'état jël naa ko par équipe jël naa ko par individuel def naa CEDEAO xam nga def naa tournoi yëpp ba bi ñu mujjee dem fii Congo dama jël risque bëre tapis to mosuma ko pratique yàlla dogal ma am si médaille or maanaam bëre simple léegi la kii nii rek mais li ma doon jël ci benn at ci làmb day passé ay 30 làmb di jëm kaw barki Seydina Mohamed man benn année jël naa si 48 nag benn année 2015 te bi saison bi di débuté dama blessé woon toog naa presque ci biir saison bi toog naa au mois bu ma deful dara bëre simple def naa ci lu yaatu de man maa bindoo noonu xam nga yéen yu bëri du ma si bëgg a jaaraat parce que xam nga rek nit ki moom dafa am loo xamante ne bon nañ ko bàyyi yàlla rek yàlla moo ko moom quoi xam nga day am ñoo xam ne xamuñu la
voilà day baax nga xamal leen. tey ñi may commentaire ci man xaaj bi yëpp xamuñu ma. maanaam ci lan négatif parce que wala ci lan dañ ma suivre ci diggante 2018. ñëw mais buñ ma doon xool ay 2013 jëm ay 2012 2011 kon dinañ xam dëgg-dëgg man may kan. 2012 dama doon jël ay làmb boo su ma jëlee làmb ji su ma ñibbisee damay rusa wax ne maa jël làmb ji. barke Seydina Mohamed ndax li nga ko jël daa bëri. jël chaque jour dama doon toog sama gars yi après weekend bi di ñëw dinaa jël làmb tel dinaa jël làmb tel dinaa jël làmb tel. te du yaa ma ko ko teg fenn nag ci sama. waaw yaa ko doon fit laa ko tegoon waaw. te lépp incha lépp maa ko doon jël nga ko doon waxee. waaw gëm-gëm laa ko doon waxee. les commentaires yi lan la dañ lay commentaire négatif wala dañ lay commentaire comme si que xamuñu la commentaire yi la. waa dinaa dégg façon wax bu ne nag. loolu bu ko bañ. ñun ñi mais dafa am man li may dundee. ñooñu xam nga yan sax oto moo ñuy déstabiliser nit. non mais oto c'est-à-dire ñooy toog di xas nit yi. c'est-à-dire oto. ñooñu jaruñ toog. li nekk kanamam rek lay corné. noonu la demee nag. parce que marche arrière oto da si jël élan mais bokkul ci. li nekk si kanamam rek lay corné kon boo nekkee si kanamu nit ñi di nga déglu la neex di nga déglu la naqar mais yooyu yëpp man dama koy def sant yàlla. man du ma gëstu man su ma xesee départ man li ma soxal mooy sama kanam. dinaa xool nag mais sama kanam wax yi nekk sama ginnaaw loolu sant yàlla laa ko def parce que mënoon naa fee nekk yàlla def ma ku ñu tuddul. maa la ko wax de. te du tere may dund. kon bu ma demee bu ñu muy tudd rek dama si sant yàlla mais souvent nag nga dégg lu tar lu métti. barke yàlla nit commentaire si yow loo xamante da lay leer ne wax dëgg ne yàlla xamu la. bu ngeen jàkkaarloo du la ko wax. waaw xam nga dafa kaam wax la àdduna. yaa des hauts et des bas day am ñoo xam ne yàlla da leen biir seen xol yi. muy ñuul ba duñ si. man nag yàlla loo def lu baax duñ ko gis. yàlla lu bon dafa rek la def ñuy def te yow chaque fois yaa ngi leen di romb yaa ngi gañe ay nag yaa ngi gañe ay kii nii leneen ak leneen te ñoom fi ñu toog boo leen may connexion wala capté wu ñu fi jàmbur duñ la mën a bindal ñooñu moom da ngeen di bàyyi ne. waaw man moom yàlla dafa def damaa lewet ci côté yu bëri. damay jaaxaloo nit mu wax ma lu ma métti mais après du ma si ci. mun naa ñëw sax nga wax ma lu tar ma ñëw nuyu la non jéegalu la. parce que damay xalaat ne peut-être sa gis-gis la mais mun na nekk man maa nekk sa xol. xam nga nit souvent mu wax la loo xamante ne moom bi mu koy wax. jubluwuloon sax. lu tar mais xelam moo tollu noonu. après loolu yëpp damay boole bàyyi mu sedd. mais daal vraiment làmb moom bu dee làmb simple rek. bu dee roi des arènes daal mën nañ ne couronne bi yaa ko téye. non waaw pour mu leer. pour mu wax ji mu leer man su ma toogee damay wax su ma toogee man li ma def Sénégal amul sama benn morom bu ko mos a def. ba tey fi ma toog yaa dàq bëre. du question sax du dàq bëre. maanaam li ma jël ci ay làmbu Sénégal. kii kan la yow. kii kan la. kii niroon na ordinaire kii kan la. lii man la woon 2018 la man a Franc la dem leen ngeen laaj ko bi ñu njëkkee tase ma ak moom. loo ko wax. bi ñu njëkkee bëre ma ak moom dem leen ngeen laaj ko gis nga man dafa am diggante boo xamante ne man 2017 ci nawet bi. ba nawet bi jeex entraîné wu ma dama feebaroon. mooy saison bii ngay gis. masa bu 2018 boobu noonu. si nawet ba encore bi ñu jugaatee si nawet bi dama blessé waat entraîné dama opéré woon. ma toogaat ba saison bi ubbi ba mbëri commencé di bëri ma soog a wér bi ma njëkkee bëri ji boobu sama benn tànkam mënul taxaw te année boobu mbëri yëpp maa leen ëpp drapeau. da ngaa débowaate woon wala dafa jékki-jékki rek di métti wala xamoo. non dama blessé woon si tànk. ok. ma dem hôpital ñu opéré ko mu kiiwaat ma ñëwaat di bëre mais xam nga yooyu yëpp bon si affaire bi la bokk quoi nit ki moom yàlla da laa bindee métit ak coono. loolu yëpp da nga koy assumer. waaw mais de toutes les façons daal man làmb li ma ci def dama jàpp ne li ma defagul moo ëpp te incha allahu rabi bëgg naa def lu ëpp li ma def. ci bëre simple bi def naa si li ma si war a def ba mu jeex bëre arène bii nii incha allah dinañ toogaat fii wala dinañ toogaat feneen di ko waxaat. incha allah ci kattanu yàlla dinaa si def li mu bëgg. mais 2012 moom nga njëkk a bëri poids lourd. ban poids lourd nga si daan final boo xam ci final jël ko ci kawam ci bokk ñoo xam ne ñu ngi leen coow ci lu simple. loo xam nga rek gars yi finalement dañoo mujj a nekk samay nit. mais dañuy wax palmarès bi. mais ci poids lourd bi ma njëkk a jëlee poids drapeau boo xamante ne Sénégal ñëpp yëg nañ ko mooy Caaka Faye. Caaka Faye. waaw boobu. daan Caaka Faye biram mooy biram kunkum boobu jamono boobu noonu daan Caaka Faye
beneen affaire la woon. mu gënoon a jafe man bi ñu demee si làmb ji bi mu dugg see sama gaayan bi ma àndal sama mag la woon dama ñëw si moom ma ne ko boobu tout tànk laa ma ne ko waaw léegi Biram bu ma tasee ak moom nan laay def mu ne ma yàlla baax na doo di tase ma ne ko nag bu yàlla dogalee ba ñu yëg final dinaa ko daan. barke Seydina Mohamed. nga daan ko. yàlla dogal ñi yëg final bi may daan final bi may daan sama demi final bi dama taxaw bi gaayan bi ñëw dama xam ne dinaa daan Biram arbitre bi ñu doon arbitre dégg na li mu wax. mu ne ma booy wax nga lu jafe lu nar a jafe ma ne ko incha allah dinaa ko daan. yàlla dogal ma daan ko. mais nee nañ mbër dëgg. mais nag nit ku baax la sama nit la. macha allah vraiment. mais nee nañ mbër dëgg. daa war a gis nu làmb ja di demee balaa yegg ci arène ba. non c'est-à-dire mun na ñàkk a nekk gis sax mbër da ngay toll